assalamu alaykum amis chers téléspectateurs Ndakaru TV mbekté lañuy am sa suné jakarlo ak yeen rawatina yeen ñi nga xamanteni yeen ko safo muy Ndakaru TV ngeen jakarlo vote serviteur Davida ci li ngeen di def ñukoy gis moy ci seen suggestion mais également ci ay commentaires yi nga xamanteni yeen koy def rawatina yeen ñi abonné yeené suñu doolé ci seen doolé gogu nga xamanteni yeen ñukoy apporter ñu nit ñu jël suñu doolé lepp lu mu laaj muy énergie dinañ ko def ngir lepp lu leen di neex ngeen koy mënd gis ci suñu écran comme nuñu koy faral di waxe la télé référentielle motax tay ñu doxantou fi ci diwanu pikine certifié doomu pikine ñew fi ci diwanu pikine certi ki ñu nane DG tay nak dina ma wax lan ma waral DG DG manglaysia manglay delo ziar wër yeen wa pikine TV waaw comme dal nu la neex tudé ñuko muy pikine TV muy TV bu ñew pikine waaw comme pikine TV batay gan ganalé dañ na koy nangul dal ñu bayla nga nuyu téléspectateur yi ma ngi nuyu kep ku ziran pikine TV diko savo dila baye xel waaw lolou da fay malni day tax Ndakaru bëgg amal rak té lolou la ndax liñu naan soomi lo ci dolli rek na gëndi neex kon nak dama kay laaj deug deug li tax tay ñu dañ ñëw fi DG gis nañ la ngay doomu pikine ñu ñëw fi ci pikine ndax pikine buñ kay bak dañu naan pikinité pikine buñ ko wax dañu naan ño am personnalité pikine buñ ko wax dañu am dignité ci lolou nonu ba ci crédibilité ak sa identité mo tax tay ñu dal fi ñëw ñu bëggoon nga wax ñu tuti lan moy pikinu demb ak pikinu tay nako gisé wa pikinu demb ak pikinu tay dafa wuté na bu baax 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 parce que mo pikine mom dekk la bo xamné dekk bañ kat la bo xolé dañ koy baaxo do sa pikinu ñu new doole ji ñofi dekk di bëgg rénté pour am doole kon dekk la bu nit di wuté force pikine kon dal dekk la bu nit ki di wuté force manam dekk la bo xamné nit ki day ramper wa am bo né pikine rek sa xel dem ci new doole le ku dekk fu new doole lo bëgg doole ngay wut deug la ngeen fu ñu roté doole la kon dal bu doon ku voleur la waaw waaw loolu dekk dignité la fama fu ñu wuté doole rek doole pour lan la waaw doole de mom pour buxante la force mais doolu bu and xel nak mom pikine mais ci côté bi ñuy faral di wax légui bu dé ci pikine buñ ko gis ni dañen leg leg di ci nemeku yenn violence yi kon est-ce que tay loko doon mengal ak dem lolou fepp la am ci aduna waaw xam nga biñuy rebb jinax bu ñeek gene rek moy jinax bu ci dess jenen lay do waaw lolou de amna waaw lolou amna waaw xam nga nit mom lepp lu way di set fenn wala nga dekk nako fenn rek da fay nekk ci yow ba pare mais pikine mom man kon man pikine fi la judo fi la magay fi la yero man pikine nga xam lu mu goudi man pikine lay fanan deug la te man kessay and ken musuma dab newmal amuñu dabate fo dem ci aduna ni dabate mais nak DG tamit neexo dab de parce que nit mom bokoy dab da ngay dab ko xamanteni mom soit dang koy japp mun ko galgal mais nak ma sha Allah yow neexo dab do mané lolou tamit mo ci doon sebe wala rek sama dal pigine la deug la bo xamanteni xamna dal pigine ñeuk bu dembu bi ak pigine tay bi amna toute différence bi ñew ci différence bi moy kon ñun bu ñeuk dañu bolo won bokku nday bokku bay ben yere ñun ñep mun nañ ko bokku ben toy ñun ñep mun nañ ko bokku mais légui xalé légui yar gi dafa xawa dess dañu commencé perte seni valeur quoi dama xamul ndax dañu yakamti te ñun yakamti mo dox ni lañu mënon xaar xamna yakamti la mais dal xamna pigine buñ ko tafaté leul waxtanat suñu biir fatali xalé yi ñom ñoy ñen ak suñu bokku dina gëna amal melokan bi nga xamanté loolu la waral surtout DG loolu lañu bëgg ñu taxaw ci parce que tay gis nga dañuy faral di wax naan xalé fuñu nekk rek faaw am ay mag yu leen dar do mané aussi mag ya nga leen daan dar ñu daan ngank manam pikine ñom tay ji dafa mané dafa am ñu ci démissioné gisoo loolu sét loolu wa xam nga xalé bu yaru mo neex nekkal mais xam nga xalé bu amé doole té am fit té yarawul parce que mag dina ko ñëmé surtout xalé tay nga xamanteni salle de musculation yek yow yépp waaw mais dal doxuma la ñëpp ñak yar na amna ñu baax pikine am na dal ay nit yoon bako mo wax la ben secret ci pikine bo déggé pikine fo dem ci aduna da ngay mëna nekk manam da ngay leader ngay doon pikine bo fa déggé fo dem da ngay nekk leader xol baax na li ma wax ni dëkk pikine ñëpp dëkk buñu mëna dem ci aduna leader lañuy nekk pikine lolou lay def ci nit quoi manam école la de formation mu tagat la ci ay valeur da lay def goor pikine da lay def goor parce que pikine en général bo fi dekké sa do nek ragal da def ay valeur yu bari yo xam lu goor dignité personnalité xex pour am parce que ñak dafa bari pikine ñu ñak te ku ñak rek am ngay gis mais ak anim bu nice man bok pikine la gëm
pikin la judo fi la magge fi la dé fi la ñoy su yalla yeex mon pikin rek la ñu gis ni machallah am nga parcours am nga jaar jaar comme nit ñu bari ñu koy amé leg leg nak bari na ci ño xamanteni nakar yek wala yenn obstacle yek wala yenn yi ci mel bu len dabé wala ñu xaw ko dundu dañuy jaar de côté yow nak tarka la nga am ci lo xamanteni dundu nga ko tay ji mu tek la ba fi nga nek ni indi nak turu mam donte bu dé DG bi dañ ko ki mais xeyna tamit te buñu te jox la gratuit DG dal waaw mom la lay xam nga aduna nit lepp lo dundu rek daf la wara forger daf la wara défarat ci côté bu baax ak côté bu bon mo am ñono buñ ma gisé may wax xam nañ ni war na am na wax parce que amna lu bëre lo am dund nako pigin def nako pigin motay wax na la pigin su bay genn duma nak kenn parce que raguluma dox pigin lool na jëf mo koy def du wax rek fo nga jëf fexena dal mom du pigin bi nga xamni fi la dekk ba marqué fi sama empreinte quoi te fuma nekk ci aduna tamit damay jëmul pigin lool na ay voleur la yo xamanteni pour man xalé yi war nañ ci mëna jangat ba nga xamanteni dañu russa wax lu ñaaw wala ñu def lu ñaaw ndax bo dëkk ci dëkk dañuy wax ni tek fa dara xoma amnu ko olof manam dëkk ci dëkk bi tek waaw tek ci dëkk bi gën fofu manam tek bi la du mën mën bi mais bok ci lu ñuy def ci dëkk ci développement waaw nga def ci parce que loolu lañ xamé yow manam ci walum action yi ci walum développement yi bok ci la doon dox bu gën ma fi nekké ma nga won ci mbeur yi ma nga won ci soir yi waaw social bi mom wax nañ ko waaw yow mom wax nañ ko ma nga ci almeri manam lepp lu ñor pikine lu nit di def dëkk pikine dama koy def parce que pikine la bëgg deug la ci kaw lolu sax ci walu woow nga xamantene xamé nañ la ci nit ñi ku ci xewla nga nek ci and ak ñom bokk ak ñom dañu dem ben jimmi jamono nga effacer wu tok suruk lan mako indi non dama fi nekatul ma ngi bitim rew legi dama tukki te xam nga bo tukki dafa ñeñ ñuy ñëwaat waaw legi say rak bu ñuy ñëw na da nga wara yaatal parce que ndab kën du ko ñit da ngay am foy tambali ba fa ngay yem rek nga gungé ñi ci dess man nekuma Senegal ma ngi Italie la nek legui ma ngi perpasan ma ngi nuyu sama gaay nek Italie yeb di len sante di len gërem wa Milan surtout wa Via Escarlate aduna non la da ngay nek ci dara bayi keneen djel du téral ngay xol kon ni lu bëgg pigine tout temps ñoo ngi xol lepp luy daw pigine ñoo koy xam bu la maye yar ak tegg ak yaatal la di nga mëna mais bu reuy ci na te xol di xol mais batay ñu ngi pikine ya ngi pikine dafa mané suma foraté ci tu ci li nga wax ya ngi wax bay wax naan ñeed bol bi rafetul manam bu dé ki la dang koy baye xalé yi té ñu gis ni manam Sénégal jamono ji ci walum élection yi ñu génn ni bo xolé ci commune ci bari tay ji xalé yi ñoko ngank bi nga gisé image bobu nga gis ni sax ñu xamul woon ñom ñoo ñew nek ay maire image bobu lo ci jangat non ba ci contane bu baax gisoo man sama koñ fu tolé li nga wax ni sama rak moy maire bi légui cheikh job magam sama magla pap saw tay cheikh job bu nekké maire pikine judo fofu magé fa kon pour mu défar ko xam nga dafa yom da yom pap ndong mo fa nékkon ñu bari di wax ni fatik la dëkk tay ku dëkk pikine yoré ko kon dina xam fébal bi ci dal ñun machallah moy ñu défar lolu mom mbékté la ci yam ba ko ma xal dagal gisé ñun li ñu manké Sénégal xam moy lan moy dëggu gisoo coupe d'afrique yi musa jaar Sénégal yépp ay fans club elas djouf mo amone fans club ay kabara amuñu won dara xol coupe d'afrique bi amul fans club kenn ñepp ndam rek mo leen ñor fans club jour yépp gisoo dañu dem mu yomb ñu rayante djel coupe bi ñew Sénégal yépp ngi doga bokku bëgg ñoo ngi doga am ndam ñu ñepp machallah donc bolo moko yé donc day rejoindre sen way kat ba yalla nako yalla yérem nangolo bi nan dolay jeun ndox la mom donte waaw nga balé boko bëggé dam day metti mais boko rocci bar ben dang koy dam parce que limi say motax te yeen pikine aussi wax nañ manam bu fekké ni force la ak yu ni mel buñu bolowé sen lepp am sen résultat wa moy limu la rek xam nga bolo bi sax mën na jafé légui mais na xalaati rafet ñun mën nañu xoloni mais pikine mais mënu ñu xassante parce que ku ci nekk rek xam nga sa base morom ak sen jalbeenu morom kon mu ngeen xolo mais mo len xassante mala limay wax wa pigin dal muy nañu gëna defru wat ñu gëna raxas xol yi xamni ku sa xey rafatul da ngay defar sa ngont kon kenn du xeyat machallah ñu gëna takat jaaj yi gëna defru wat raxas xol yi bokk nday bokk bay duma jéxal tamit lajuma la li nga xamanteni comme nuñu ko waxé moy ci coupe d'afrique bi nga xamanteni Sénégal indi nañ ko fi yi ko comme ni nga waxe bëgg nañ ko doon xëcc yag nañ koy xëcc ñëwul
lolou mom ñepp xamoon nañ ko ci mais dañoo gis ni tout temps ki ñoo dem and ak prière yi nga xamanteni kilifa yi ñaan nañ ci am ñeneen sax ñoo genn do nan do fi duggu ci té ñoo ñu gis nga leen temps yi bari woon nañu fi ñoo ñu tamit wa señ bi wa ñu waxtaan ci wa ñoo dañoo téla wax rek xam nga affaire mom li xew suba yalla rek xam place yalla képp ko fa togal yalla wolé na place bi mako mom lolou day da fay wara ñaaxal sénégalais ñu maytu serigne tariakh yi maytu set kat yi ñoo ñu tariakh ñeneen tariakh lañ wa may moy li mo wax sénégalais ñoo gëm serigne ba par ak yeen média bi xam nga tay serigne bu dé ba génn ci média ñukoy média tisé ñoko valoriser waaw yeen la gis nga sénégal liko yak lepp yeen la deug la ma ngi wax ko rek ku maytu lampe yi lèr yi wax lo warta wax wala nga def lo warta def da ngay déraper waaw waxuma la ñaan lu baaxul waxuma ko def mais ñu xol ci ñi ñaan lu lul yalla rek neen la gisa bu wessu suñu mag ni bax ni serigne touba alhadji malik bu kunta sayyidna limam bayniass serigne babakar mi nga am mom la yaakar gisa bu wessu mag ni leen lula way wax tek ko rek dafa neex yalla mais ñun suñu temi bop ñun ñoo gëmul dara ku gëmul dara lay yobu day yom problème bobu la ñam mais xeyna ak preuve bi am ni ci coupe d'afrique bi xeyna dina defarat toga yu baax baax man dal lolou la ci jangat comme niñu ko waxe mom mi ñu dalal moy DG fi ci pikine di doomu pikine ñu gën ko xam également ci lepp lo xamanteni moy walu bi social ñu dalal ko doon wax ak mom laaj ko lepp lo xamanteni mom la gisee pikine dembo pikine tay leneen li nga xamanteni toftal nako ci moy ci walu coupe d'afrique bi wa tamit ci walu election yi gis nañ tout tank yi nga xamanteni ñoko jël namop suñu borom la wa également ñuy baye xel ñun ñi nga xamanteni ñoy taskatu xibaari ñun ñi nga xamanteni ñoy press di daldi valoriser ño xamanteni tay gëm nañ ni ñun ni dikay wax ni xam nañ ni dañu lëndamal askan bi ñu leen di jox opportunité di leen di dalal ci plateau yi ñuy leuré nit ñi kon nak bakkar bi nga xamanteni ñom am nañ ko ñun duñ ci recc donc mo moy ay cadeau yi nga xamanteni wax nako waat sa digënté señ babakar si rabbi yalla wax lu wa man sama digënté señ babakar dafa yag man légui sax boné déssé ñep xam nañ déssé señ babakar la wa mom daf may dama koy bëggé bu baax baax mom leneen la mom benen dimension waaw mom munu mako leral baral xamane gina yalla gënent bi serigne babakar la yalla tay ñi nga xamanteni également ñoo wutu ci yenn ci commune ci yenn maire yi donte ay xalé lañ seen experience xeyna ci côté politique bari wul ñom tamit bo amon lo leen di ñaax lan lay doon waaw man gis nga affaire election yi ni kon ñom wax nañ ba ñu jox leen nañ liggéey ñu arrêté wax bi parce que xam nga dëkk tamit du ay wax rek moy defar dëkk kon exemple dama la gis tel kenn kon ku ci melni amad ay dara waaw xam nga ni gëlé way alim sall bi fi nekkon ba xam defar na gëlé way defar nako bu baax te gisé jëlé lañ ko fi kon amad fu na la taxaw di wax ba ñu jox ko gëlé way nako fexé defar c'est que lolu mo ëpp solo ñu ci bari na dañ doon wax di wax ni rek mais gox yi leen dénk sax mënu ñu ko defar nañ fexé nak ba liñ leen jox ñom ñu xam ko ñu défar ko parce que sénégalais légui yewu nañu quoi gisa Macky Sall liñ ko won ni way ku mu doyul dara du lo doy dara du lo doy kon Abdoulaye Wade lañ ko defon def ko Macky Sall da fay gëna leer xalé yi ñoo mag parce que xalé yi ñoo soxla dekk bi te kenn mënatul nax kenn naxa jeex na Sénégal parce que légui lo bëgg xam sa bo tapé Google mu wax lako kon xam naxa jeex na nañ dem ñu liggéey ñu arrêté wax ji élection yi passé na ñu jëf prouvé né diw mo fi nékkon deful li def nañ ko nit ñi di gis arrêté wax bi man lool lay wax quoi machallah di ay cadeau yu rafet wa tamit tay bu fekkon ni amna loy ñaax jeunesse bi am loy ñaax ñi nga xamanteni ñom ñoy wa pikine lan lay doon wa jeunesse bi dama leen ñaax moy man dama japp ni nañ leen wutal jumtu kay liggéey ñu bëgg tukki ñu yombalal leen tukki bi parce que tukki tamit baxna ci dëkk baxna ci xalé ñu yombal xam nga Sénégal dañu xawa dëgeural affaire yi bu mu dëgeural c'est vrai dafa dëgeur dafa metti dafa metti xalé dañu sonu bu baaxa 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 baax pourtant ñom ngay romb ñuy jaay gété ay jambar lañu ñu ay jambar bëgg nañ dé jigen yi sax da nga leen gis légui ñuy lay bëgg nañu di am ay xéer yi sama koñ fi dañu lay dafa metti lool dafa metti dafa metti motax ma ni est-ce que ñom ñoo ngi genn di xol ni population bi mel ni ñu sonné deug la ñu dimbali xalé yombal tukki bi yombal liggéey ni ñi liggéey ku ci nek am ci lo japp man loolu la gëm te loolu la wax parce que dafa
bo xolé circulation bi fi xolé boy ñu lay dogalé vraiment koku nonu ku fa jappalé mu liggéey muy jaay katu ndama ras bi muy jaay katu gerte chaaf bi da ngay mujjé dem ba mujjé yow da ngay di yërem lélé nga jënd pour di yolwaan li ñu lek lélé nga jënd lo xamanteni sax yow soxla wo ko ci mais c'est juste pour nga contribuer encourager ko également ci ba xam nga nit ñi dañu am ba gis nga yolwaan bu ñëk man musna doxé Dakar ba pikine ngir du sa ñaan pass ki mo la set fekk mako fa oma pass ba doxé Dakar ba pikine la ilaha mais dignité bobu jeex na légui deug la légui tout le monde dañuy ñaan parce que dañu sonu deug la nit ñi ñoo dem ba sonu bu baaxa baax nañ yombalal xalé yi tamit gëna defru waat luñ la jox nga bañ ko yaq dimbali jigéen ñi bo yéwo fajar gi jigéen ñi déjà doguma la mais li ñuy gis lég lég sax muy gëna titel nit ñi moy dañu lay fal nga contant ci sa fal gi nga fal te ma japp ni dañ lay fal nga wara tit ndax li nga wara njabote gi lepp wa mais lolu moy mom la la population bi la rek gis nga tamit ñun ba paré gis nga dafa ñu bayyi naxanté bi bayyi and jayanté takku lu ko jëwante wa dañuy ñun dañuy xawa naxanté te xam nga ay asgor du naxanté mais dal xamalal xalé yi son nañ bëgg na ñu dimbali xalé yi deug la man dal lolu day cadeau yo xamanté dañ ko jëlé ci DG waye tamit DG lén rek la lay bayé nga kiyo ko muy ses relations ak ñi fi nek ci pikine ses relations ak ñi fi nek di ay artiste xeyna tay gambo mom baré ngoko ndax yaangi ci benen level mais batay du tier yaangi maintenir relation yi ses relations yi samay xal lañ nga relation non man pikine képp ko fi nek ci lepp loy yëngu rek sama nit nga sama xarit nga mais man ma yëngotul ci lolu ma bayyi ma taxaw yaangi ci benen level waaw légui mom wax deug yalla rus na la nek ci yenn man dama retié lo taxaw légui xana nga wax wa Ndakaru TV joxal len dig dajé ci yeneeni anam wa Ndakaru TV sant na len gëreem na len content bu baax ci ñew bi ñew fi parce que ñu bari ñong wonon wo depuis ma défé émission ak Taz pour ma waxtaan ak ñom ci côté yu bari mais dama ko aju d'accord tuma ci parce que dama contre yeen ñi nga xamanteni dañuy yaq dëkk bi ñu bari ñuy yaq Sénégal tay ci média yi lañ jaaré di wax luñu warul wax di def luñu warul def dafa ay jigéen yu baax yi nek Sénégal yo xamné dañuy nek ay yaayu daara dem di fotal talibé yi di leen dimbali am ay goor yu baax yi na ci dëkk di volontaire jël seeni kër jox ay oustaz ñu jàngal xalé yi alcorane légui ñoo la bëgg woon ñukoy fessel deug la jëf yu baax yi nga xamné ni jigéen yi baax ñi ñak moy yi ñong koy def ñu woné ñoñu bayyi fecc kat yi ñuy woné ak ñi nga xamné ni mbiru jamono naka leen ñor di fessel lu bon Sénégal dañuy fessel lu bon neub lu bax deug la nañu woné lu bax amna lu bax fi amna valeur amna lu bax wa surtout ñi nga xamanteni c'est des personnes yu mené ay action rafet bari na fi ñi nga xamanteni ñoy suñu doom yi joggé fi dem yenen dëkk dal di def ci li nga xamanteni moy concours coran yoy gagné ci ay ki mais du ñen tek c'est vrai wa dafa am ay nit yu ay xola wallahi alazim xola tay légui Sénégal li fi am internat yi def xalé yi dañ wone daara yi deug la dafa ay jigéen dara yi dem ci daara di fodal xalé yi deug la di len defal ndeki dem ci ñi dem ci morgo yi mais duñ ko def di nekk ci jaaka yi almeri pikini ni dafa am fam bo xam dafa volonté wu fofu moy xey chaque jour dem ci almeri di raxas douci di raxas morgo bi machallah te jigéen la mo ngi fofu non mais ñoo lañ wone jigéen yu baax ñoon mais tout temps ñi ñi won diw def na li diw wax na li jël ben thème bu amul ben njirign diko médiatiser diko won nit ñi dañu gëlemal askan wi lolu yeen am ngeen ci ay part responsabilité absolument dem leen ngeen genn nañu bax ni jigeen ñu bax ni jigeen royu kay yi yaay faali goor ñu bax ni am nay goor ñom ni ñoo ngi def yu bax Sénégal mais kenn du leen woné machallah dañ leen ni gëlemal won leen lo xamni téggu ñu fa folklor yi tout ce qui est folklor yi yoy nañ man damay wax ni yeen ci ngeen bok nangul nañ la ko waaw ñu défarat xam nga ñu défarat teunku ci deug ak njub ak liggey ak jaamu yalla parce que pour man xalé lo rek la wara def naxé kat di baye naxé ñi tok ci place yalla même bayiwul naxé yeen ñi nax ngeen yew ñi tok ci place yalla xamni yalla rek la leneen lul yalla taxan la am yalla yalla ana lay tago ma ngi tago ñepp di sante ñepp di gëreum samay soxna di lepp lo xamantene dal lu ñaaw la lo xamni deg nako mu metti la ma ngi la ci jéggul lu baax la ci dublu won di wax wa Italy sama xel mu ngi ci ñom bu baax ma ngi leni xalaat via ma nek via escarlate ay nit yu baax nek fa ñuy sama jarbaat di ma jappal ci sama côté liggéey
mo yor fa place ci le cœur Serigne Babacar ci di sakku wat ñaan dal ñep ñep ñaan baal ñep ak dox yalla ñu yalla lafal ciat amen defal ñu jamm amen jeureuf c'était un plaisir dalal ko mom DG mi nga xamanteni comme nimuko waxe wayu Serigne Babacar ci la defna ay message yi nga xamanteni jox nako surtout ñi nek ci jeunesse fi ci Pikin wa également Senegal ko ngal kep mais rappeler len ke ni na ngeen ubbi sen xel yi bañ ku len di nax waye nañuy waxante deug di ay cadeau yo xamanteni da tukki ci mom ñew ci ñun mais également ñew ci yeen yi nga xamanteni yeen ñuy suivre may ma jaar fa dem Italie wa Bergamo ma ngi len di ziar bere len loxo sam papa fa la nek and donc comme nimu ko xé italien la DG la may DG sore yi DG la comme non lañuy def ñun tamit mbekté la won ak contenté daliko fi dalal fi ci waxtan ak may ziar X mi nek ci ginaaw waye tamit suñu chauffeur bi di Bayzal ñing koy bégué bégué toute l'équipe bu Ndakaru TV fi rek bobu nak ma len joxat dig dajé ci benen émission waxtan ak votre serviteur Davida.